متى قمت وسط الأنبياء مشفعا هنالك أشدو بالثناء وألوح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di nuyu le khalife général de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu ñeen fukk ak juróom ñaareelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan xassil uluman arbaan za saliki أولها إرفان رب مالك. You who follow the spiritual path, look for 4 types of knowledge. The first is the divine knowledge. Vous qui suivez le chemin spirituel, cherchez 4 types de connaissances. La première est la connaissance divine. mbokk yi abal faydu Tijani Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne xassil na nga fexe ba am uluman ay xeetu xam-xam arbaan yi nga xamante ne ñeent la. za saliki yow mi nga xamante ne yaa soobu ci yoonu sufiyanke. awaluha ba ca jiitu nag irfaanu fexe ba xam rabbin borom bi nga xamante ne maalikin moo aji moom lépp. mbokk yi Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne yow taalibe Tijaan bi na nga fexe ba am ñeent xeetu xam-xam. rawatina yow mi nga xamante ne nag yaa soobu ci yoonu sufiyanke na nga fexe ba am ñeenti xam-xam yi te mooy bi ci njëkk nga fexe ba xam boroom bi nga xamante ne moom lépp. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam dañu wax ni yàlla dafa wax ci Alxuraan ni fa'lam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li zambik. aay bu mu ne yow doomu aadama bi na nga fexe ba xam ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla. ba nga xamee loolu ba pare nag nga soog a tuub jégalu say bàkkaar. kon da ngay gis ni boo buggee sax ñi jégal la say bàkkaar da nga war a wéetal yàlla. boo ko mënut pour ñu jégal la say bàkkaar problème dafay am. parce que doomu aadama bi lu mu bon war na xam ni kay toftale guddi ak bëccëg di toftale bëccëg ak guddi kooku moo di yàlla. war na xam ni ki nga xamante ne mooy dundal waaye itam di reye kooku moo di yàlla. ba tey itam war na xam ni kiy joxe wërsëg ak kiy xañe wërsëg kooku yàlla nekkul ci loxo benn doomu aadama. kon nag doomu aadama war na jàng liñ naan tawxiid te muy wéetal yàlla. Mawlana Cheikh al Islam wax ñu ne yàlla dafa wax ci xadis quds ni aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. xadis bi yàlla wax ci ne xam leen ma njëkk balaa ngeen di may jaamu man yàlla. bu fekkee ne nag xamu leen ma man de xaw ma nan ngeen may jaamoo. ba tey itam ñu gis fu Mawlana Cheikh al Islam bind nag mu ne alayka maddal ayaami maa qaala xaadimun dumuun ka raqraaqil lu jeyni tubarhinu. mu ne yàlla na julli yàlla
ànd ak sëlmali yàlla di wàcc yow yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ak àdduna mi ngi doon àdduna yàlla na loolu di wàcc ci yow waaye ñaan bi nag mi ngi bàyyeekoo ci sa mbëkk néeg te moo di man bàyyi mu ne nag jamono ji ñaan bii di ñëw mi ngi fekk maa ngi sotti ay ronkañ yoo xamante ne dafa mel ni xaalis bu ñu ruyal ba mel ndox ci sell ci bëgg la yow yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte nag yow la yàlla wax ci alxuraan ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla bëgg ngeen xam yàlla topp la ngeen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee di ngeen ma xam bàyyi mu ne loolu moo tax sama lépp yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mbokk yi dañoo nettali ne dafa am benn waay mu takk soxna bees ku jigéen ki nag macha allah mu doon ku jonge lool ku jigéen ki benn jour muy bësal waa ji ay tànkam bu bësee waa ji ba egsi ci côté pooj bi mu gis ni waa ji mi ngi def ay manière ndaw si foog ne kat bés bi moo neex ndaw si di gën di bés nekkate waa ji jamono jooj dafa am tàpp ndaw si bu ñëwee ba foofu bu bësee rek waa ji mel ni kuy xaw yuuxu ndaw si foog ni bés bi moo neex muy gën di bés boroom xam-xam yi ñu ne yàlla nañu yàlla dimbali ba suñu jaamu yàlla du mel noonu ñu ne ki nga xamante ne xamut yàlla jàngut kooku buy jaamu yàlla mun na taxaw di tari di xëcc di guddal di yéegal di wàccee fekk ne mi ngi bëgg a rey yàlla kon nag yàlla nañu yàlla may ñu xam ko yàlla may ñu xam-xam mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf